ñoom de yaakaaruñ ku dut moom te seen baay bii moo daan am di leen ko jox ay tey ma am feebaru xel moo tax ñu génn ma sax ci seen bopp xaaral ma toog xaar yàlla ay pap ñaa liggéeyal yàlla rek moo la ñor nga ànd ceeg ñi nga xamante ni liggéeyal yàlla rek moo leen ñor waaye xaaral ma toog xaar pap ñaa xam naa yàlla dina ma booleeg moom de kër gu mu dugg dana fa bàyyi xar ak xotti waaye fa sax lu mu dépensé. asalaamaaleykum wa rahmatullah. saa yëkkun ñu ngi leen di jaajëfal ñu ñëw ci ki nga xamante ni moom Marie Sarr nekkoon malade boo xamante ni amoon na feebaru xel ñàkk gu tumuranke daloon leen mu doon fanaan ci benn tabax yaayam doon fanaan ci mbedd mi ci ay gardien depuis bi nga xamante ni teg nañ leen loxo defal leen vidéo nit ñi di leen jàppale moo jur ba fi nga xamante ni luyel nañ leen ko Marie faj nañ ko ba mi ngi jàngaat delluwaat na ci école bi Marie faj nañ ko ba tey jii nii mi ngi jàpp ci mbirum boppam déggal yaayam fonk ko lool na gaa yi wàcce xar mi ñu ànd ak moom dugg ci biir na xar mi ñëw. na nga def ana Marie waa akasa kaay ñëw leen góor fii mooy nekk ñoom Marie yegsil salaamaaleykum man la. Marie tey ñu indil la xarum tabaski lan nga ciy wax. kontaan naa trop. yaakaaroon ngeen xaru tabaski. non yaakaaruñ ko woon wax dëgg. léegi acca jëlal ta xar mi dugal ci biir ñu egg gis sa yaay. non solo ba pare solo ba pare. aja Marie aja mën nga koo yëkkati mu taxaw. Marie waay Marie ngoog Adama looy laaj Marie. aja laajal Marie looy laaj. waaw Marie ñu ngi lay siyaar mbaa am nga jàmm. waaw am naa jàmm bu baax. est-ce que yaa ngi doon ñu sóoraale tey jii. waaw maa ngi leen doon sóoraal waaw maa ngi leen doon sóoraal parce que woote woon ngeen téléphone mais xalaatuma woon xar bi wax dëgg fa léegi nga jékki-jékki rek gis xar lan la def. surprise la si man wax dëgg fa yàlla yaakaaruma ko woon daal waaye kontaan naa. kon nag yàlla na yàlla kontaan Baye Pathé gis nga ko nee na kontaan na gis ñu ñun tamit kontaan nañu ndaxte mbégte jaam yi mooy suñu mbégte waaw. yàlla rek moo leen fay. ak saa yëkkun mbokki ami internet bu an taxawu ñu Wéradi TV dellu siwaat ci ay kàddu yu mbégte ak bànneex ak xol bu sedd lool ci ki nga xamante ni moom moo di Marie Sarr moom mi toog nii ci sunu wet amaana ñi nga xamante ni yàgg nañu suivre an taxawu ñu Wéradi xam nañ kan mooy Marie Sarr mu nekkoon ci état yu doy waar état yu metti état yu jéggi dayoo ñu fekkoon ko ci melokaan boo xamante ni wax dëgg yàlla bi ñu ko tegee ak loxo ak léegi def na ab diir waaye mu mel ni Marie mii de wax dëgg yàlla sant na sunu borom bu baax Marie ginnaaw bi nga xamante ni andil nañ la xaru tabaski ndax avant ñu lay indil xar yaakaaroon ngeen wala doon ngeen am xar boo xamante ni moom ngeen war a tabaski. non yaakaaruñ ko woon moom wax dëgg fa yàlla te amuñu feneen fuñ ko yaakaar wax dëgg fa yàlla. kon nan ngeen naroon a tabaskee te amu leen xar. ñun moom dañoo jàppoon si yàlla rek. waaw dañoo jàppoon si yàlla rek xalaat ba xam mën nañu am ku ñu may yàpp wala dara. Ndeysaan dégg ngeen ko nee na ma xalaat rek ni ñu doon xalaat ndax dinañu mën a am ku ñu may yàpp ngir ñu tabaskee ko waaye tey jii du ci bokk Marie mi tey moom dafa am xaru boppam nan ngay waajalee tabaski bi nag.
tabaski bi maa ngi koy waajal rek nañ ko waajal ko am naa xar moom naa ko waajal bu baax moom. mais xar bi ginnaaw boo xamante ne jour tabaski jot nañu rendi xar bi Marie nan nga koy waajee da ngay nekk ci lakk bi wala da ngay nekk ci brochette yi wala nan daal nga expliqué ñu. waaw dinaa nekk si lakk bi dinaa nekk si brochette yi tamit incha allah. waaw mais xam nga ni xar rek doyul de yëkkati xar jox la ko te xam nga ni sa yaay faatu la jàmbaar la góor yàlla maam yaay Fall la boo xamante ni mi ngi góorgóorlu lu mu am mu bëri mi ngi dem di daw ngir bëgg a teral Marie wax dëgg yàlla tey sa yaay lan nga koy wax en tant que nan nga gisee sa yaay di daw pour di la toppatoo ak nan la sa yaay doon waajalee tabaski bi. sama yaay jàmbaar la mi ngi daw chaque jour di ut li mu lekk mi ngi jàmbaar la daal mi ngi def lu mu war daal mi ngi koy def. sonn na tamit trop mi ngi waaye mi ngi góorgóor bu baax di def lu mu war a def yëpp man ko man koy sant di ko gërëm daal. lan ngay wax ami internet yi nga xamante ne ñoo lay suivre jamono bi ka xamoon Marie démb tey bu ko gisee xam ni Marie mi kat damay ragal maam Fatou jékki-jékki rek ñu fëgg ko ni ko man Marie laay seet est-ce que gars yi tàmbali wu ñëw di la seet si. non waaw SMS waaye non mooy loolu daal. mu mel ni Marie am na mbégte ak xol bu sedd Marie ndax commencé waat nga delluwaat ci école bi. waaw maa ngi jàng fan nga toll ci école bi. waaw maa ngi jàng waaw ñu ngi waaj a tëj ñu ngi waaj a kii. ban classe ngay def. bi maa ngi seconde L2. seconde L2 kon dégg nga tuuti anglais. anglais waaw tuuti rek. acca lan nga may remercier ñi nga xamante ni ñoo nekk ci diaspora bi te di la jàppale ci anglais. maa ngi leen wax thank you very very much. ay Marie mi ngi noonu duñ yem ci loolu Baye Pathé xam ngeen ni kuñ jox xar teg ci fukki junni Marie Sarr mii dañuy yëkkati li nga xamante ni mooy fukki junni teg ko ci loxoom xam naa ni bu amul woon xotti tamit dina xotti Marie bismillah yaay borom benn ñaar ñett ñeent juróom benn juróom ñaar juróom ñett juróom ñeent fukk Marie lan ngay wax ci loolu. macha allah kontaan naa trop lii kay moom maa leen sant di leen gërëm di leen ñaan association bi yàlla na weesu fii ba li ngeen bëgg yëpp ngeen am ko. lan ngay wax Ndeye Fatou Diop mi nekk Greensboro Ndeye Fatou Diop bi nekk Greensboro loo koy wax. maa ngi koy sant di ko gërëm moom tamit di ko ñaan lu mu bëgg yàlla na ko yàlla defal li muy jàppale an taxaw ñu wéere di maa ngi li ñuy jàppale maa ngi koy ñaan yàlla na gën a yokk lu mu bëgg yëpp yàlla may ko. allahuma amin di ko sant di ko gërëm moom Marie Sarr bi nu ñëwee moom lan fi fekk wax dëgg yàlla xam naa ne dina yëkkati ay kàddu daal di koy jébbal bàyyil ko ki nga xamante ni moom mooy yaayam ndax yaayam jàmbaar la gaynde fàkk tëdd la jigéen ju mën góor la kenn yabu ko li ma koy ñaanal rek mooy yàlla na sunu benn baay bu baax ñëw ngir wéttali ko ndax xam naa ni Marie fi mu toll nii moom xam naa ni bëgg na ko wéttali yaayam. waaw bëgg naa ko wéttali sama yaay moom. Marie daa mel da ngaa fiir de. non. Marie gars yi dañuy ñëw léegi de buñ déggee vidéo bi jàll mbaa duñ ñëw. waaw. ay ca mi ngi noonu dañuy bàyyi wuri ba ak kaddu gi mu yëkkati ay kaddu ndax démb moom la woon bërki démb moom la woon tey ñu àndaat fii tey mu defal ñu benn analyse bu ndaw ca ba ñuy soog a gis Marie ak état ba ak melokaan ba jamono bii nii Marie Sarr tëye xaram di waajal tabaski bàyyi wuri ana lan ngay wax ci loolu. waaw mbégte la rek mbégte la ak contentement si jamono bu nekk waaw lii day gën a seddal sunu xol maanaam dañu gën a ñaax ci jaamu yàlla gi ñuy jaamu yàlla waaw tey buñ ci doon demee mun naa ne 100 dañ ci jaayante demee ci 1000% ndax lii rek dafa neex wax dëgg yàlla ñun ñi di ko def amaguñu xaru tëbaski lasi laa ilaha illallah mais lii rek sant yàlla la barki alxuraan bu ñëpp tëbaski woon am xar ñun ñu toog rek mel na ni ñun ñoo tëbaski loolu rek mbégte la wax dëgg yàlla Marie Sarr nag moom dañuy ñaan yàlla rek mu gën a yokk wér gi gën a dëgëral cër yi wax dëgg yàlla yaay ji tamit ndax mu ko zaalaka musu koo bàyyi bi muy métti Marie di nekk ci mbedd mi yaay ji da doon toog ci wetam ba fajar wax dëgg yàlla ba tey jii nii yaay jee nga ànd ak moom kon dañuy ñaan yàlla rek jaamu yàlla yi gën leen a teg loxo gën leen a jàppale ñu nit ñu gën ñoo jàppale ngir ñu mën a jàppale yeneen jaamu yàlla yi nga xamante ne nii soxla nañ ndimbal daal mais lii moom mbégte la mbégte bu wér lañ ci am. joxal ma sëñ Fall mu yëkkati ñaari kàddu. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk internet yi ñu ngi leen di siyaar baax di leen jox seen wàccuwaay di ñaanal kulluxum rek koo xamante ni suñ borom dogal na sa ñàkk tàbbi ci xar yi ñu ngi lay ñaanal suñ borom kàttanal leen te may leen dooley poos si barke alxuraanul karim di ñaanal nag Baye Pape mi nga xamante ni
lii yëpp mooma ndax li may faral di wax saa su ne rek doolay jën ndox la waaye doolay Baye Pape yéen ñii la kon nag ñu ngi tàllalaat loxo ñëpp di wax ni ñun ñi nekkoon de ci ginnaaw oto bi sànq maa ngi koy wax Baye Pape wallaahi da ngay romb nit sax mu tàllal loxo nga xam ni kii amul xarum tabaski kon maa ngi tàllalaat loxo fii ak tabaski wax dëgg yàlla maa ngi koy jaayanteeg yéen képp ku seetaan vidéo bi donte 100 francs wala téeméer ñu ngi lay ñaan suñ borom nga tàbbal ko ci pour ñu mën a amaat yeneen xar pour dimbali jaamu yàlla yi bëgg naa nag balaa tabaskee lu mu dee ngeen jaayanteeg yàlla ñu am benn 2 millions sax defaat ko ci xar yi ngir jëmmi yàlla loolu daal la am lu ma ci wax di kontaan bu baax di ziar ñoom soxna Marie di béggee ñëpp ñi nga xamante ni daal ñu ngi ci biir kër gi jërëjëf